tey ñu ngi ñëw xool deuxième méthode bi ñu am pour mën a installer Ubuntu sur Windows. Donc da ngeen di ubbi PowerShell ngeen essayer nekk administrateur en fait da ngeen di nekk administrateur boo leen ko defee ngeen topp lien bi nga xam ne mu ngi ci description vidéo bi dafa am différents commandes yoo leen war a lancer donc bii mooy premier bi ensuite am na beneen seconde commande boo xam ni dañ ko war a lancer aussi. Donc lii nii yëpp c'est dans un guide hein. Je me suis pas trop posé de questions mais je trouve que solution bu simple la bu gaaw la tamit. Je copie je colle tac deuxième commande bi c'est parti. Donc à partir de là guide bi recommande de redémarrer machine beeg yooyu mais bon soo leen defee loolu ba pare da ngeen dem ngeen ibbi Microsoft Store nga dem taper ci barre de recherche bi Ubuntu. Après vous avez la possibilité soit ngeen tànn Ubuntu genre de façon générique après yéen peut-être di ngeen tànn seen bopp version bi wala am dernière version bi wala ngeen tànn benn version spécifique Ubuntu. Donc là dañ leen wanoon 20.04 bi mais am ngeen tamit 18.04 et yeneen version yi. Allez, on fait classique obtenir le temps mu charger. Là ñu cliquer installer et ñu xaar. Télécharger na ko installer na ko léegi ñun ñu lancer ko on a la possibilité soit cliquer ci bouton lancer bi wala dem ci barre de recherche bi moo man loolu laay def dem ci barre de recherche bi taper directement Ubuntu kon ndax système bi dina ma ko jox. Voilà mu ngi nii à partir de instant bi nii nag soo ko xasee ba lancer dafay installer wu définitivement. Donc su xasee ba def lii ce sont les procédures classiques hein yaay setup OS bi donc tànn username bi après mot de passe sécurité bi et à partir de là ba mën nga commencer utiliser Ubuntu ci sa biir machine. Après il faut pas oublier mais bon loolu dinañ ko wax ci beneen vidéo faut pas oublier de upgrade mu mën a am dernière mise à jour yi package yi nekk ci machine bi. Donc bii mooy deuxième étape bi wala bon deuxième moyen installer Ubuntu ci benn machine Windows léegi ñu ngi dem xooli benn troisième moyen encore.